ci réewmi tekki ci réewmi da ko gën lig niko la borom building matériel bu baax bu woor bi lig niko la promotion lig niko la promotion lig niko la building matériel ñu gën ko xam ci lig niko la promotion mo yoré bagage yu baax yu woor yi ci walum sample lepp lo ci soxla lig niko la mu ko amé lu melni corget rod su tile façon bo ci xalat lig niko la mu ko amé ciment peinture water pen ak oil pen yu baax yu original water tank bu mag ak bu ndaw façon bo xalat lig niko la mu ko amé pipe rod su ciment lepp loy dem ci walum polomba wala sample lig niko la borom building matériel bu baax bi mu ko amé damal feulé ci jabang highway bo duggé bir jabang rek di nga gis ki nga xamné moy lig niko la mo yoré bagage yu baax yu wër té néna nak da ci def xéewal képp ko xamné contacté nga ko da ngeen djubo ci numéro téléphone yi malay bëgg jox 7480613 wala nga contacté ko ci 5070726 lig niko la dal mo baax ci réew mi. Jerejeuf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu benen yoon di leen ziar di leen ñaanal jamm bu baax te diko sakku ci yeen di am bekk ak contenté ci and bi ngeen and ak ñun ci seen waxtaanu lamb tay ji ñu amalal leen benen jotaayu lamb di ci sekk ak ndanan bo xamne ci bu waxe wala bu ngeen ko gisee da ngeen xamne ku min lamb bi dembu la min lamb bi tay li ëpp ci lamb bi salum fekke nako bëré na fa nak ay combat wala ay raw gaddu bëré na Casamance bëré na Konkujang waye ci bir waxtaan bi dana ci indi ay léral waye ma ngi nuyu képp ko xamné ya nga and ak ñun ci seen jotaay waxtaanu lamb di am bëkk ak contenté ci yeen Jimbala TV moy télé bu mag bi moy bu baax bi comme niñ leen ko waxé di jaajeufal képp ko xamné ya nga abonné ci site bu mag bi néna leen bi moy bu baax bi yenen télé yu baxul bi moy Jimbala TV Aladji Kabu ngeen ci andal ci waxtaanu lamb borom jamm gën ak muñu gën di ñaanal ñi nga xamné ci ñu dañu febar tedd ci kër ak ci lan l'hôpital yi suñu borom fëgg seen bop bañ mëna delu wat ci activité yi ñi ciabi fété gënaaw tamit ciabi fété leen kanam ñu ngi wajjan wéru koor yalla nañ ci dugg ci jamm genn ci alhamdullahi rabbil alamin wéru koor wi ñu nekk yalla nañ ci dugg ci jamm genn ci alhamdullahi rabbil alamin di ñaan suñu borom nangul suñu koor nangul ko mbolem julit di balu ak ñepp tay bal ak ñepp kep ko xamne deg nga ñu wala nga gis ñu ñu ngi lay balu ak te di la bal di ñaan suñu borom bo la ñu jéggal ñu ngi ñaanal bép borom kër yalla na ñu yalla may lu ñu mëna yobul njabot gi barki yu tibbi yalla na yalla nang ko rep yalla jéggal ñu recc recc barki sayyidina muhammad da ngeen ci gor gor lu bu baaxa baaxa baax at bi fukki wër ak ñaar la ben wër bi rek lanu sun borom digal pour ñu wor ko kon na ngeen ci gor gorlu ñi sant ndaw nak mom xamna ne moy lolu way na ngeen gor gorlu bu baax waaw classe ak ali ndaw bi ak cheikh ndaw gi mom xamna ne moy lolu way na ngeen gor gorlu fas yene wor wéru koori bam jeex digal tay yagul legi tay mu jeex non la démé bu ko défé waxtaanu lamb di len fatali ne buñu woré bo woré inshallah rabbi dañ and ak borom gëm sa bop promotion moy ki nga xamne ci moy Jawrin Gumba Gay Jawrin Gumba Gay buñu woré bo wori inshallah rabbi danañ and ak mom ci benn takusanu lambu mu indil ñu combat yu neex combat yu doy war wara ndox ci digënté Saka Dior bu Jabang dofu Jabang bi ak ki nga xamné ci mo nekk Boyña bu Serekunda la Chapa Choli domu Latville bi Jawrin Gumba Gay lañ ci andal borom gëm sa bop mu indil ñu spécial combat bu neex wara dox ci digënté ja oil essence série bu mag bi ak bandi bundu bi muy frontière lolu lamb la takusanu lamb la ci kanam bay len ci xel ñu ci and ak borom gëm su bop ak combat yu neex yu ci toftal danañ ci gëna indi ay léral bu ko défé
benen takusanu lamb ci kanam ñu ci and ak Aladji Mor Diop borom ala promotion nañ ci baye xel mo ñu indil ñaari phénomène néna la ñaari xalé yo xamné sen lamb musta sof ki réew mi luñu bëre ci réew mi événement la wala waye luñu bëre ci réew mi tamit grand combat la moy ki nga xamné mo nek mboran bu Ibo Town domu Birkama bi domu Ibo Town bi domu Talinding bi domu Daru Matar Sar bi fana fana bu mag bi ci rew mi nena lan danan la bindi nako jumlo daw ci loxo bindi na rewé yalla dogal mu jël ki nga xamné mo nek bébé xarañ mu don combat bu neex combat bu jaadu combat bu doy war bo xamné ñom ñaar mo ñew laalé mbopat waye kan lay laalel bébé xarañ borom bébé magna borom bi yon lamb ji du am wonin borom 500 tissed yi nena la bayilen ci xel phénomène la bëgg na lamb man nako nema Aladji Kabbu mané ko namu né fuma massa loas amna fa fan sa club légui nak dama am sama kërru bop mak sama wajur ñu nekk fa ma jëlat wa dekk bi yëp dajal len ma ngay yéwo fa la ci daru bu Sumba la don doomu jëf jël don doomu Aladji Mbaye wa xaraj famille yëp nekk ci gannaawum mu don doomu Latri Kunda doomu Faji Kunda han man nañu wax doomu Nema waye tay ji ma ngay yewoo fele ci daru bu Sumba la Aladji Mor Diop mo ñu indil bobu takusan bebbe xaraj bu jëf jël ak mboran bu Ibo Town fana fana bi yalla nañ ko fekkete tal ko waye special combat bu doy war la ca toftal mo wara dox ci digënté ki nga xamne si mo nekk Sewdis bu Serekunda mbolo Sewdis bu Serekunda mbolo kan lay bëreel special combat bi ma ngay bëre ak Ramdan bu Sanci Ba ndanan bobu nga xamne Sanci Ba dañoo am ci mom yaakaar neena la Big Show mom la baye xaftan bi mu nek ndananu lamb di mobiliser waaw di ñaan bes yoyu yal na ci promoteur yi am ay sponsor waay di len fatale ne MC Promotion ma ngay taxawal digënte Lion Noir ak Malien at mu ngi ci toftal yenen combat da nañ ci gëna indi ay leral waye noné ci ki nga xamne ci mo nek Italian Promotion ñom ñoo ñu indi Rebel ak ki nga xamne mo nek arobas bu Serekunda Rebel bu Jabak ak arobas bu Serekunda at combat yam ci toftal di ñaan lepp ñu yeggale ak sago waye lool yep dañ fexé dalal fi ndanan yoyu nonu wala promoteur ñu sekk ak ñom waxtaan ci waxtaanu lamb di jaajeufal bepp promoteur di len ñaanal yalla may len ay sponsor yu am doole waye ñu ngi nuyu kep ko xamne rek yaang ko kal ci télé bu mag bi Jimbala TV neena la yenen télé yu baxul bi moy bu bax bi te bi moy bu woor bi di jaajeufal kër gi staff ak management bi nga xamne ñu ngi liggéey ci kër gi ma ngi len di balu ak bu bax ci wéru koor wi di ñaan suñu borom ñu dugg ci bismillah genn ci alhamdullah waye nak damay bayyi sama gan mu nuyo mom mi nga xamne moy Samari Diaw Samari Diaw bu Jimbala don danan bo xamne luna def nako kunku jang dañ koy bayyi mu nuyo ñu dugg ci biir waxtaan bi waxtaan nak mom ci lambi roof ci lambi salum ci sembereng fan da beure kan la dan kan ak kanako dan digeunte mak mando war ñaata yon lañ beure digeunte ak mbeccu bu ndongo ci ñaata yon lañ beure waye digeunte mak boisson ak kan moy Samari digeunte ak toma am beure nañ lambu je ñi ne dafa toj ñi ne dafa nil dana ci indi leral kamu tuddé bopam dam na ba jappanté ak mom ngem ñu beure guddé ba beut set ñi ne lambu je dafa toj ñi ne lambu je yegul waye di len ñaan ngeen abonné ci site bi tay partager moy télé bu baax bu woor bi moy Jimbala TV té moy li gën ci ñun sama gan ma ngi lay nuyu dila baye nga nuyo ak ñi lay sétan yaangi ci Jimbala TV Samari ma ngi lay nuyu dila baye nga nuyo ak ñi lay sétan Aladji Kabbu ñi ngi lay fay bu baaxa baax ñi doli ziar bu baaxa baax di jéggulu jigal gaay di nuyu wa Jimbala TV di nebul wa du nuyu wa Ahlul Lab yépp di len ziaré di len ñaanal jamm bu baaxa baaxa baax jërëjëf nuyu bi amna solo suma bëgg ñu tambalé waxtaan bi lambi salum amna lo ci fekke yeen mbeur yu mag tay bo fatlé ko tay yeen mbeur yu mag na doon sétan ci all bi ba tax na xénam lamb ba dugg ci man nga ci del ci war tuti yan mbeur yu mag yo xam tay bo le tuddé kep ko lay sétan dana xam né mbeur yi sétan na len wala xam na len deug la ci diwanu salum deug la Aladji Kabbu ñu ma taxa bëgg lamb bop lamb ba dem lañ ko ni tel ci dugg trop ah fay bu dugg Jimbala ke ci fay bu dugg Jimbala ke ci mo sama na yaaka yaaka na ne ku nekk degg nako ci lamb lu ne def nako ci lamb
samaré bu jëma tuklo jëli lar bu jëma ci galio bu kay fara ñu ñop yag na ci dal ci lambu safa do bu dub kurki mew danku mew ndofan ñu yar ci dal ci lambu ba mo dub ci lambu mew danku ak mew ndofan du ben du ben mew danku dafa am mew ndofan dafa am ay bobu lambi dimbala fel ngo wana ko nané taxul ma don mak waye dama yag bu lambu kam laaji kap bu may bëgg lambu bo fa di mala suñ nan tay lambi fel ngo duma re sanku mo sét yaaka na duma ko def gëkkol dal fan moy fel ngo dimbala fel ngo dimbala fel ngo ñaata dimbala mo am jurom ñent dimbala am jurom ñent dimbala waaw jurom ñent dimbala mo am yeen dimbala ñoo ci dante bi lambu dimbala fel ngo mo dante bi lambu dimbala fel ci ñaari dimbala yi ñu daan teug lam sa yoy jamono nak te jamono mag nga dimbala geñji dañ daan teug lam geñji dañ daan teug lam waye ñom dañ mu di baxon ak sa dimbala fal mo di teug lam ak kërfir waaw ñi nak ñoo taxoon danaka ma top lam bëgg lam bu yalla def ma def li ma ci def nga nak ñooñu kan mo ci sen yaay fay buddu bu dimbala du bëgg sama yaay ñoo bokku fay buddu ci daan na ay lambam era tera na lambam bari bari ban mbeur bu mak nako setan ni bari mom ko xam ko tuddé mok samaari bu jëmatu lo bi ma lay wax ni señ lambu xamul bu daan jaxé aduna den lambu ñom ñaar bu daan bari aduna yépp ñokoy bëgg setan ndax mom fay butut mo fay butut ak samaari sa toma samaari sa toma ku tax ma kañé sama ko sama bu bon nako bëgg go xamné tumuran dem xal sax foma fekk mang ci jaw gaay di tegg may fecc ndax bëgg lambu moftu mo ne jaay sun dal beure kabu ku mag ñu fekkat ñi tudd di nalaw sax dañu ñew moy sen jaay sama ni jaay fay bu samaari bu jëma tuklu bu mag amane combat bu ñamane combat wara beure dimbal fel ñu su fekkat baye di nalaw sax dañu jox ndax mu joju kat marshal ñep dañ ko bëgg ñew setan ndax bu ñu xasse ba na rapo ku bëgg gis beure da nga gis beure ku bëgg gis beure ku nek da na gis beure ndax danay dem ba ñom ñaar do mëna xamé ki moy samaari wala ki moy faybu ngir bëré ñu lanté ba nga fone ay jinné yu bëré seen bëré moma taxa bëgg lamb motax ma top lamb ba fi ma tollu ci lamb motax ñom ñaar seen bëré ak sa toma wa ak suma toma jamono bobu tuddu go samaari dédét bobu man faybu la ran kañi sax bobu seen yaay nga don uyu waaw suma ni jaa daan ayu waye dama bëgg samaari bëgg go xamné demna ba tax ma soppi kagne tudé sama bop saway kam jamono bi beurek sen yaay bobu fay bout nga ron uyo yaay ba bo ma nga nek xalé bu ndaw fay bout la ayu waye jamono bu sama nijaay démé ba baye beure man ma bako dubbu ci lambu la estate del kagnu samaari wa di beure 2002 la commencé beure dimbala fel dimbala dekk beure ndax tafur la simbara kay fofu nga tambalé simbara kay la force fitiyoku gembu dundu ci lambu bari dekk ñoom ndaw ci mbeureu bala ñoo wax yow fi nga duggé ci lambu samaari bobu sa toma waaw wala sen yaay bobu noon yan mbeuri mom ak samaari bobu rek nga sétan combat mbeur bu mag bo xamni ci tay ndax samaari jaw mom ku nekk ci all bi dégg nako xam nako suma joomul combat fi sama dafa ñew ñew na fi ñaari yoon waaw mo fay bu combat bu mag bobu lolou rek nga fa sétan ñu sé bari na lima sétan sen combat nima ko rat setan combat samaay mon man nañ beur bu mag bo xamné ci ni mon mala ñu ko xam nañ ko mok baru bulon moy wote du bulon gisuma ci bi aha mo xona ci lool moy yoon waaw lool moy yoon mu deg ma rek lool moy yoon waye tay mako tey mo ngi ci télé bi nga xamné ci mom lañuy tibé tekkum xoyentane bu kay mor ndax kenn mënta waxtaan ci lambi salum te doko tuddu dedet bimi dor lambu ya koy fatlikou bu baakha baax dem combat nga ñu mëna wax yo xamné ci ñi tay ku ko dégg xamné yi sétan nako waaw xol dan combat ak zafando xolan na ko combat ak ki naka ma ngi fatte mbeur bi way combat ak ki naka bass sétan nako mok bass combat ak lengue sétan nako combat ak gambien sétan na wa waxuma combat yi beure fi mom xamma fi mom ak bass beure nañu dambi fi ah ok fa la ci salo waaw mok lengue tam beure nañ fi mok samaari sétan nga le ay beure na
duma ko lan dema nyaay ak koyantan ni ñax mi lay mëno mu ci dara duma ko lan bari na kam wallahi la ci ko lan nako dank ko lan nako ngayen tabax ko lan nako nganda mom koyantan koyantan do kenn mo ko lan nako nganda mu beure ko lan nako danku mu beure ko lan nako ngayen tabax mu beure ko lan nako jimbala mu beure noko ko lan ci lamb mo na wala wax num tollu bala ngar mom ba pat lañu daan dajé da daan flanou gu beure gu digu beure mom jangor bu gogoru bu ñu wax fa bakkat yi tosa non tu 2002 beure nen lamb jo xamne lamb ju ko gëna neex bala ngar lamb ju yaakarna am na doomi jumbala yon nek fi yaakarna ñi may deg koy daana tek na len koy daana ba fa jangor bu gogoru jangor bu gogoru bu gonkour 2002 ko la nan sel combat balangar ñangoro ko tewon jullo mu neurmo lo ci bol bi bande bu gay sapon do ko jamono lampi kolmal ko ñangor ci jullo manam dafa neurmelu ci bande bi ni jël bobu dañ ko don wérante sax ñi na jël la ñi lu jël waye man ko won lamp jojo bobu man ko jël lo ndax gis bobu barla bu ñamina wala ci won na sa lamp bis bobu ma barla bu ñame na bari nañ fo daan nako ko ñaari jël ci suba tel ba bot cété ba mag ñi gënë ci jakk ji bay ñëw ci lamb ji la ko yaang bu bari ma ak mom ma daan ko ñaari jël ci becc bala nga wa li mom daan nako ci lamb ci daan nako ci xoyentan wa xoyentan bu jëglé nak sétan nako wa sétan na xoyentan bu jëglé sétan na lambang bari nak yaari bu jumbala bala nga bari neen ngeen sa bax yaari sa danku suma rak wa moko entane moko ñew da ngeen ko doon tetelu dañ ko doon tetelu ndax dañ ko fekk ci lamb ay ñom sama rek ay ñom koentane sama mëna wax koentane bo kay mor mom mëna 2002 ci buma fatale ko man bis boko ñëk gis balangar la ko fos gis moy 2002 balangar moy lamb du ma lay tele ni la doon bëre koentane la doon bëre ñangor bu gonkor bobu la ko ñëk gis bala nga ñu ci mën na ne comme mom bokku leen jëmono dal bokku leen ben génération ci lamb waaw koyentane bu kañ mo dañ ko fekk ci lamb dañ ko fekk ci lamb bari na koyentane yalla def man sama way la won bari na yaare sama rak waye man sunu du break man ndax man yaara koyentane ban bu deglé ah ok waaw bu magay waaw magay koyentane bu deglé waaw yaara la doon bëri way yalla dogal na man musuma bëri mom ndax sama way la won mom ndax ma bëggoon du bëgg yalla tax deug la bu ko defé ci lamb lañ ko fekk fekk nañ danaka mu dundu lamb ba bëgg jaaxal ci lamb ci carrière bu manam bi bëgg jaaxal carrière ci lañ ko fekk ko fekk ci lamb waaw bëri mom mo yaara nak yaakar na defante nañ wan danante nañ wan mo yaare ay bu mo fatale ko dal ci lambam yaara mako mujjé dan ngan ci li nga fatali ko ci li ma fatali ko fekke ni ñu mo yow sa bop yow ban generation nga tombel ci lambi sal lambi sal parce que dafa melni ñaari koy ndare ñu la jitu sa ñom toma ñu ñep da nga leena dabata wa koy ntan mom yow koy ntan bu kej mor mom man na am ci fekke ni jitu na ma ci lambu yi ba fatali ko wu mako ndax li ma fatali ko moy 2002 bala ngar lañ dajé bobo nak taxul mu am yaram non sax mom xoy mon na wax ne bu fekke ne deug rek motax moy wax jamono bu bopul mo bi ngeen dajé bala nga dajé bala nga tay mo wobul mo doole wa xamna mu na am fekke ne mu may baye xew wala mu may deg dana xam li may wax xamna sa ñangor bu gonkuru ñangor bu gonkuru do beure ci rek ci lamb da ngeen fekkante ci lamb ci lamb tay am ñu am ni bo ne da ngeen dajé dañu bari da ngeen beure ma beure wu dañ fekkante ci lamb mo suñu beure kontane bu kañ mor yalla dogal na mo suñu beure ci lamb mak mom lolu am kontane bu jagle yalla dogal na mo suñu may beure ak mom waye dama ne kontane bu jagle beure nak sama rak yaare bëré ñen balangaat bëré ñen ngayen tabax bëré ñen ngand way bu mi da ko doon tétal bu waaw mu ngi jéxal mu ci carrière mu ngi ñëw di jéxal waaw mu ci fin de carrière mu ngi ñëw di jaxal yaara di genn yaara di genn di leen di dem ko lamb boole leen acci bu tégelé fofu ci xoyentan nga né fékanté ngeen ci lamb waye booba musu ñu bëré musu leena bëré ma ngi dédit musu ñu bëré xoyentan mo kaj mo yalla dogal na musu ñu bëré fékanté ni ci lamb nak ay musu ñu bëré ma ngi koyentan bu jagle yit magay yakar na ne fekk dañ ci lamb lu bari sax way musu yu bari magi yalla ma tax yalla ma bëgg dafa bëgg lool bopam te yalla tax musu ñu sama rak dañ daan bari ak sama rak way musu ñu bari man dañ ma soppone koyentan bu kay mo waaw
contane bu keñu fekkante ngeen ci lamb way mo lamb way musu ñu bari lan nga yaakar ne moko may li tay ndax bokkun tay bo tuddu mbeuri salom yi yalla dogal na mom lim ci am mom rek la ci lan nga yaakar ne moko may waaw am gëm rek dafa am gëm ci lamb rek ndax di dundu sport gëm ko top ko fi nga bëgg yegg ci lamb bu yalla bu la yalla dimbalé fo nga yegg fa rek motax bu yegg fi nga yegg ni dafa gëm lamb torop mbeur la lutax champion la lutax yeen bëre wu len yaak mom man mas nga ko non motum may deuk te motum ko deuk ndax tolol len jamono bo xamne yalla dugulon na jamono bu mënon yeubari waye mosu ñu bari waye dem nañ ba te bu jamono ëpp na ma doole ëpp mu doole go xamne te xalaatul sax ne man la wara mëna bari ak mom waaw lolu xamna ne bokku na ci li tax bari wul waaw te sama gaay la won mu sama waye la mu reel waye la ñaari xoyntaani mom lu gaay do xale xam nga mboor so nekké ci lamb da nga dem ba toll fo xamné manam ki mbeur rek da fay xamné ki waw mbeur la ndax mo sa fatale ko ben lamb ngén balé naka nganda mo gaynako bu temple tan ak gaynako bu temple gaynako bu temple mosna bëré mom nganda kan mo bëré wonon man mosna bëré mom nganda gaynako bu nekkon fi anon ñum koy ndan waw ndax nganda la ma fekk mu baye ko kaj mo suppu digi mo pointage gaay ñu fekk mo sama lamb gi neex trop bam ñewé mu ñew rek dekk mo bamu dekké pointage nak bëgg nga yaq sa lamb nak soko jappé da nga dam way bi wérante ak mom japp mo dañ ko ñaari gi la pointage da fu ñu wusi mom nak lu mo la bu ñaw la jaar lu mo la waxo waxo na nga da la dam soko jappé mu yaq sa lamb kër ak ñaari gi la lamb dam ki gëna ko bu teul bu ñaari gi lu ci fecc ganda bo raw gadd lon waw raw gadd lon ganda bako defé mu ñew fekk sama lamb neex torop mu ñew bëgg ma torop kontan nako boko jappé da nga dal xamna boy bu baax soko jappé mu yaq sa lamb bu ci dugg mu bañ wërënde ak mom japp mu nga am ci mom ñaari jël la ko ben ok bala ñoy exif daw ñew ba ci mom sa ko day nako luma la wax bala ñoy exif li ma ngi jéggulu bu baax amna mbikté ko na afana fana la dalal nak so mbokki fana fane na ngeen comprendre han non la démé ñewrin gumba ge ak ñom scientist ñom moy lolu xamna na waxtaan bi dala len neex dala len neex wa non la démé background bi lepp sembe rek la na ngeen ci baye xel ke wa fun ma ng koy nuyu nuyu kep ko xamne yaangi dundu li di lamb dembu tay samaari jaw lañ am bu jimba la don daanan bo xamne fan nga yegge ne yow war nga don beur fan nga man nga fatlu fan ban geew nga ndek duggu yeg ne man mi nak man na am ci lamb dara wala yeg ne dana don beur dimbala fel mo tayen bobu su lambo jote buñ nak tay samedi la am ñu mëna fa mo samedi lañ dan lamb ñu dan lamb samedi waaw samedi lañ dan lamb buñ tay samedi la ngona ngon bu 5 o'clock jote dañuy istan di sajji di teug di won ñi ne kom ngon lamb da fay am tax ko san lañ koy commencé diko teug loolu lañ tuddé sajji waaw ko defé ñin dañuy dajé ci gannaaw dekk ba wala dem sa gettié dajé fa bu gaay di sajji ñi ne ko di fecci di beur yaale ñin bala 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 lamb gi fofu nga yegé na fofu la yegé ne man mi bëgg lamb go xamné fokk dana don beur amna solo am ci yaqin bu baaxa baaxa baax na dana ko doon na ko amna solo waaw nga tuddé sa bop 5 bout bu yag nañ tuddé sa bop samari waaw lambe Allah ba yow say morom ñan nga fa beure lambe Allah samay morom wa salum fofu no wa ma ngi jégolu ci cadeau gi lambe Allah ba way gaay da lay comprendre ñom say dañu wa way la lambe salum rek wa lambe salum lambe salum rek wa lambe salum ko defé wa ñom dañ ko mëna understand wa lambe salum de beure na fa jaaka bu jiri beure na fa palasor bu balangar wa beure na fa ana parasol kati mo ngi nana nañ non fofu mo ubbi kumpu jeug waaw beure ngeen salum waaw beure nañ salum beure nañ salum beure nañ kumpu jeug fi palaso waaw beure na fa ak barla bu ñamina beure na fa ak libidor beure na fa ak galion beure na fa ak galion ben bi galion bu kayfara moy galion bi nek jeftel ni wala benen non non bo koku galion koku mbeur mu mag la ok mok ñom samari bu jamo tuklu ak ñom kontane ak ñom kontane bu jeugle ñoo fekkante ak ñom jelilar ñom iliyasa ño fekkante ci lamb wa way yi dem nañ ba yalla def ñu dem ba jot leen ci lamb di bari ak ñom galion bu kay faara mo fekk na ko ngandam dan ko ñaari gën yo xam doyna war keman la parce que
bañ démé ba groupe ñu wara bëré ndax na ma man dañ ma waxo né yow kof kon nga da ngay jël ma ci tudd ci kaw nga ñëw ma ci suuf mu ne ma ci kaw la dul jëndu yow nga far ñëw ma ci suuf mu ne ko waaw bëré nul la bëré ngay yak parasol bi ngeen bëré ci Allah bi kan mo daan parasol ñaar yoon yu bëré yu mako daan parasol mu Yalla dogal na man monako taam ci man wa salu mo ngi lay sétan dé waaw bu baax parce que li ngay wax télé Jimbala TV la xam na né so gisé comme ma gën ci contane sax mon wa Jimbala do bi Jimbala dëkk ba paré télé bi Jimbala nga né ma Jimbala yi nine Jimbala waaw nine Jimbala mo benn mo ci doon dëgg lambu ñaari dëkk ñu fa daan dëgg lambu ok sa digënde parce nga né ñaar yoon yi ngeen bëri ci Yalla bi yëp ya ko daan mako daan ay raw gad non wala ay combat nomé lo benn bir nomé la benn bir raw gad ngeen tassé waaw ñolo mbay mas ngeen tassé ci Yalla bi bëri no Yalla bi musuñ fay bëri musuleen bëri ci Yalla bëri ngeen ko jëg excé guñ ko jëg kuku jëg lañuy tejé kuku jëg mo amna lo xamné sama kanam la lolu mën ta ñak boisson bu mag ba ko tassé ngeen ci Yalla bi waaw benn yoon lañ bëri ci Yalla bi mu daan la jël bu reuy mako daan ah li ngay daan bëri na de nganda amna benn faade bu daan toog ak père ala cham yalla yërem ko jéggal ko xaré ko ak ñana déjàn mom gaay nénéñ daal mom waaw père ala cham déjàn yalla jéggal ko xaré jinné malaka mawti la ma daan tuddé jinné malaka mawti ñëw na waaw déjàn sama ri ciow bu jimbala mam jibi da koy tek mang koy nuy diko ziar ala cham yalla jéggal ko jéggal xaré ko ak ñana la amin barki ñu tibbi yalla yalla way ko nga né boisson bu mag bu bëré ngeen waaw nga daan ko ma daan ko waaw ko ba nomé wala raw gadd no raw gadd raw gadd lo ngand astaghfirullah jama gadd bori dekkam la est ce que dum bori wa bor wolou dekk jama gadd la os waaw jama gadd la ok bulom central ben beure ngeen ci Yalla bi wala bulom tombou fekanteu ji ya ko jitu mom sama rakal won mom Yalla dafa dogal yaay mak sama yaay bokku ben baye ay mbok ngeen wa ay mbok len mo suñu beuri way fekanteu ngeen ci lamb waaw yaal ya len jitu won mom jamono mo tej di bokuna tan mom mo fek kasmos wax nga deug fecc mi ngay fecc ci lambu ci kan nga ko donu jembo nyaay sama thomas sama ali job mo dan fecce ni ngay fecce ni waaw mo dan fecce jembo nyaay sama ali job ko ok ci mom nga donu fecc ni sama donu fecc mi beure bi nek ci yow xetu beure bi ngay beure dafa am ci koku roy wala sa style bop la wala dafa am kan nga xol ni mi beure ngay beure mom parce que ñepp nangu nañ ni Samari Diaw bu ngeubé ngeum na man na té fop bokku na ci forum mais day manam yeen qualité béré nga xamné yow sa for la bo ci yeggé mbeur man nga ko daan waw béré di radical man na wax né bokku na ci ñi nga xamné dañ ko doon ndax ko doon samay bay dañ daan béré samay nijaay dañ daan béré kon mën na wax né dama ko doon ba fa samay magit dañ daan béré waaw kon mën na wax ne dama doonu bëri ndax jamono bobu buma fàttale ko si ndëkk si boppam dañ daan def tënku be xarfa man nag yàlla dogal na jamono bobu maa doon mbërëm xarf am na yeneen boo yoo xam ne suñ waa dëkk lañ xam naa ne xañ na ñu fekkoon ne xañ na ci mën naa am yegg fa ak waxtaan suñ waa dëkk lañ dañ daan def tënku bi def xarf man maanaam koñ ak koñ mooy tënku bi xarf mooy tënku bi xarf bi waaw noonu lañ daan def ku yaakaar naa kuy dëllu télé bi boko dégé da nga xam li may wax bu baax penku bi xarfu bi yag na jimbu la dañ dan def gune xarfu bi gune penku bi di bëré dañ am yenen garab yo xamné né sa dëkk ba prex lay gi mango gi dakar gi mepp gune go xamné fa la jangé bëré ci jimbu la ci ñetti garab yi la jangé mango gi prex lay gi garab la waaw sama tool nijaay la nekkon perax lay gi sa tol ni jay la nekkon sa tol ni jay la non waaw garab gogu de mang koy door deg scientist yow den gu beugé so bare nga wax lan moy perax lay gi garab bu ñu lek la wala garab bu ñu feglo rek perax lay mom ko manam dama jiddu fekk ni ngi diko wax rek wax perax lay waaw mu nekkon sama tol ni jay ñi fa dan dajé ñi jumbalé ñu nekké xalé dal ñetti place yoyu waaw ñetti place ñen don jangé bëri len dan jangé bëri man nak ma nekkon borom xarf waaw su ko defé ñi def penku bi ak xarf bi wa xarfu bi nak wa penku bi nak de da nek ay juroomi mbeur wala juroom benn mbeur wa yalla dogal na man demona bo xarfu bu man kenn rek ma fa nekkon nek bu ne ko xamne ma bu ne ko am fitna bu ne ko meuna beure rek bu ne ko am li la am ku farlu dal ci yefi beure demona bo man na mu na xamne man rek la won demona bo ci xarfu ko defé ma nga montu ma benn mag bu ndan wax Babacar Diaw ni ko wax Baye Diaw wa yakarna bu ko gaay di delu ni xam ku may wax bu baax mo mi de grand kagne samari waye mom
yalla def na lim beure moy bar moy yakkatu lamb bo da xam nak yakku ko jëf rek yakk lu ne yakk na ba moy taxi driver bi mom la xamna taxi driver wa gawa saga gawa da ñew di ko la sama beure mu ñew di compléter non wa mom la bu nangu mu japp lu fi de bay ma ngi lay ziar ndaysan lolu demé manam beure bi ngay beure dal fofu nga ko jagg wa fofu la ko doone wa beure fofu nga ko jagg way doono kenn manam royo kenn ci beure bi ngay beure royo ci kenn non deug deug suma digënté yalla bari may bari dama ko jang ba man dang ko jang ba man ko royo ci jang ba man wax deug yalla ndax fecc mi dal mom nga jang fecc mi mom ci samaari la ko jang sa toba nga mom toma ndax dama ko bëggoon ba dama dal aw man kenn aw Allah rek diko fecc ndeysan fañ nga ya ko dara na sama ben jabar oogul sa xol na ma telephone dima wax ne ndeysan mom legui yalla dogal na sama oogul bo dafa genn aduna mu ngi sey Touba legui way xol na ma dima xol ma telephone rek nan ma jaw nan ma ndeysan bu jaan jiri gettal yalla bi sax gaay di fekk yak wa di lako bakke jaw te bawo time bu tolo ko ma sa ci buri way dama ko dugul gëmoon ko amna solo waaw jajeuf am nañ bekté ko nan ñu ngi nuyu kep ko xamne han mbeuru salum nga salum yeb tay li nak du yem ci samaré bi danañ ci xoos danañ fexé am roi des arènes bi xoyantan ndax man nañu wax ci mom lu bari suma ne la force combat ci réew mi fi sétan nako han koku suma togué mom dañu waxtan ci lambi Ligue Nicolas Brom Building Materiel bu baax bu wor bi Ligue Nicolas Promotion Ligue Nicolas Building Materiel ñu gën ko xam ci Ligue Nicolas Promotion moo yoré bagage yu baax yu wor yi ci walum sample lepp lo ci soxla Ligue Nicolas mu ko amé lu melni corget rod su tile façon bo ci xalaat Ligue Nicolas mu ko amé cement peinture wata pen ak oil pen yu baax yu original wata tang bu mag ak bu ndaw façon bo xalaat Ligue Nicolas mu ko amé pipe rod su cement lepp loy dem ci walum plomb wala sample Ligue Nicolas Brom Building Materiel bu baax bi mu ko amé demal fele ci Njabang Highway bo duggé bir Njabang rek di nga gis ki nga xamné moy Ligue Nicolas moo yoré bagage yu baax yu wor té néna nak da ci def xéewal képp ko xamné contacté nga ko da nge